transition ma gërëm ko sant ko bu baax a baax moom Ndeye Coumba Diop Kane mi daal di ubbi pàcc bu njëkk bu seen magazine bi léegi di l'édition du soir mbokk yi mbégteeg bànneex la na yam saa su ne di daje génn ci waxtu wi lee ngir yaatal ñaanu nañ fi dalal ay gan tey nag ñu fas yéene dem ba Touba Mbacké waxtaanee yenn ci jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy jànkuwanteel rawatina ndox mu sell mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ci édition du soir du ma ci wet benn yoon maa ngi ci ak Issa Tine Issa maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu ñi seetaan. tey sunu gan ñu njëkkee ko njiitub ànd soppi ndoxu Mbacké di Serigne May Seck ñu ngi lay nuyu di la ziar kilifa gi. ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar yéen ñëpp. duñu ci weeti tamit ci plateau bi ñu ngi ci ak chargé de communication bu kuréel gi ni mel di Naar Gueye monsieur Gueye ñu ngi lay nuyu. voilà dañuy door léegi waxtaan bi bu ñu nee ànd soppi ndoxu Mbacké mu doon kuréel bi naka la juddoo. waaw ànd soppi ndoxu Mbacké comme tur bi ni ñu koy waxee noonu mooy ànd booloo donc pour soppi ndox bi nga xamante ni ça fait 30 ans ñu koy jaay donc ci diwaanu Mbacké donc mi ngi juddoo ci benn panel donc workshop la juddoo. donc si benn kilifa yoo xamante ni ñoo ko njëkkoon def nag Mbacké ñu naan benn association bu tuddoon Bentene Àjjana. ñoom suñuy mag la ñu woon suñuy papa la ñu woon mais suñu génération ak seen génération dafa bokkul. ñun avec la nouvelle technologie déjà am na yu bari boo koy def dafay gën a am ampleur que ñoom bi ñu ko doon def. donc ci lu mu soqeekoo ci la ñu waxtaanee ne ñun priorité bi nga xam ne Mbacké moom la gën a mën a am xeex bi fi gën a ëpp importance mooy ndoxu Mbacké bi. parce que ndox bi lépp loo xamante nii daf koy kii si doomu aadama luy yàq yaramu doomu aadama mi ngi ci biir ndox bi. ndox bi normes yi nga xam ne nii organisation mondiale de la santé daf ko teg ne ndox boo koy jox aw askan nii la mën a mel benn lañ ci respecté wul. ñun nag tëbuñu tëb rek ne dañ fi jëlee ndox bi et tout cela dañu def ay analyse ak ay résultats donc parce que Mbacké dafa am juróom benni gox ci gox bu nekk ñu def fa ay prélèvement jël ndox boobu noonu yóbbu ko ci laboratoire yi bi ñu ko fa yóbboo ñoom ñu defal ñu ay analyse génnal ñu ces analyses là analyse yooyu résultats yi mu génne mooy que ne benn bu ci normes yi ñu respecté amul benn boo xam ne nii ndox bi respecté na ko donc te mu nekk loo xamante ni daf ñuy gàllankoor beneen bi ñu jël ay médecins yoo xamante ni ay doomu Mbacké lañ donc des médecins agrégés ñu ñëw ci centre de santé bu Mbacké bi def seen i enquête def seen i investigation ba xam ne am na ay feebar yu bari jigéen ñi di ko am parce que Mbacké jigéen bu fa war na lor dañ naan la da ngay bàyyi ndox bi xorom da nga koy bàyyi xorom parce que ndox bi moom moo la koy def donc ñu xool ne feebar yu bari yoo xam ne ñun dañ koy am ndox bi moom moo koy def foofu noonu au diwaanu Mbacké donc ñu ne nag pourquoi pas léegi ñu jëlee fi ndox bi parce que 21e siècle lañ nekk la technologie avancé na avancement boo xamante ni changer ndox c'est du tic au tac nekkul lu métti ñu ne ñun duñ toog di seetaan parce que si dëkk bi la ñu dëkk il faut que tam ñu jug dox bay suñu waar donc monsieur Naar Gueye ngeen dem sax ba fippu ba toog atum lëmb goo xam ne fayu leen facture ndox ngeen teg ko fan. waaw xam naa ñu ngi leen di nuyu bu baax di ngeen jéggal ñu rek comme dañu jógee ba Mbacké bàyyi fa ay kilifa yoo xamante ne nii nit ñuy teewlu ci panel ci télévision bi ngeen may na ñu nuyu Serigne Mountakha Bassirou xalifa général bi mooy di nuyu Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa général des Baye Fall sëriñ bi yàlla ay bu wax mi nga xam ne moo nekk Mbacké kilifa Daaru Salaam ñëw ngeen boobu boo jeen bu ñu soobee comme loolu nga wax noonu li am solo mooy xam nga Mbacké seen facture ndox yi ñaari facture dañuy fay facture ndox ba pare di jënd ndox mu nii naan kon ce qui veut dire que ni ndox mi baaxul mooy ndox mi nga xam ni moom laa indaale lii la ñu Suez di jaay te ñaari facture set na de li ñuy gis ci bët en tout cas set na rafet na waaye mën naa laa may sax nga goûter avant émission bi jeex boo moytul yow doo eggalee émission bi faaw nga dem toilette wala dara pour mën a doogu mën a delsi pour wan la rek ni la ndox mi dafa dépassé norme OMS yi nga xamante ne nii moom la ñu war a jox aw askan pour ñu di ko jëfandikoo facture yi metti lool cher lool ba pare ànd ak bon boo fayut mu ànd ak bon de coupure bu 8200 li waral 8000 lool Mbacké boo gisee koo xam ne nii dafa xaw a néew doole ñu la nga am facture bu 6000 francs mënuloo koo fay amuloo loo ko fayee de quelques jours après ñu ñëw couper ndox mi ci 6000 francs ba pare indil la bon de coupure bu 8200 daan ni 8200 yi tranche sociale da cee am te man depuis ba ma juddoo Mbacké léegi musuma gis ci social lu ba fi SDE nekkee sone sa fa njëkkoon a ne SDE ñëw ba Suez ñëw musuma gis ci hôpital wala ci structure wala ci ASC wala dara lu nekk Mbacké loo xam ne nii dañ ni lii social la bu jóge Suez muy ambulance wala muy oto wala muy dara
loo xam ne ci tranche sociale boobu ñu ñuy wax ci 8200 yi. mais ba tey fi mu la laajee mooy lan moo waral ngeen bañ a fay ndox mi. ndax ndox mi bu fekkente ne yéen déjà ni ngeen du ngeen fay atum yàlla. yaakaar naa waru leen koo mën a jël di ko jëfandikoo ku ci nekk war ngaa mën a couper say robinet. mais fan ngeen teg yoon wala yoon fan nga leen maye li waral ñu ne duñ fay ndox mi. dafa fekk ni ñun dañu am une base juridique. am nañ suñu ma ngi koy nuyu de passage le maître Gawane Fall mi ngi nekk tribunal ak SOES SONES ak SDE. ñu ngi am foofu seen bataille juridique boo xamante ne nii suñu maître suñu avocat bi moo ñu xamal carrément ni am na ay assignation yu ñu def ak ñoom ñun bu fekkee dañoo signé ak yow benn contrat nga ni ma contrat bi mooy ndox mu neex laa lay jox eau potable. ñu xam ni eau potable joxatooñu ko. li ñu ko wax mooy def nañ ay analyse indi nañ analyse yi xam nañ ni analyse yi méngoowut ak li nga ñu wax. te yoon may na la bu fekkee nit da ngaa séq ak moom dara ci contrat su wàccee yoon may na la nga banque sa loxo. yow mi nga xamante ni yéen a signé ndoo contrat bi. ñu xool ni ndox mi ñuy jox baaxul def nañ analyse yi woo nañ leen devant le préfet bu Mbacké ñu toog ñoom ñu xamal ñu avoué ni ndox mi ñuy jox ñoom xam nañ ni baaxul. xam nga sax foofu sax la ñuy ñëwee ak yow ndax xëy na moom xaw na daw tuuti question bi mais faaw ma laajaat la ko yow mi nga xam ne yaa jiite kuréel gi. lan moo waral ngeen am sañ-sañ ci Sénégal lañ nekk 21e siècle ñu bari di fay ndox yéen ngeen lànk ne du ngeen fay ndox ba pare di jëfandikoo ndox mi nga xam ne moom lañ leen di jox. waaw loolu li ko waral li ko expliquer lu clair la lu simple la donc de toute façon daf ñu def août 2019 le 16 août 2019 dañu def benn mémorandum def ay pétition def benn marche jébbal ko le préfet du département de Mbacké bi fa nekkoon muy monsieur Mané bi ñu ko defee une semaine après mu convoqué benn réunion avec les acteurs de SONES bi nga xam ne ni mooy état du Sénégal ak SDE bi fi nekkoon ñu toog ñu convoqué ñu au niveau de la préfecture bi ñu toogee ñoom ñu ñëw ñoom il ose ci 21e siècle bi ñu nekk et dans un pays de droit ñoom il ose nous dire que ndox bi ñu leen di jaay xam nañ ne baaxul analyses yi ngeen am ñun les analyses sont là ñu ne ñoom am nañ ko normes yi déjà de un dama la jox benn exemple ndox bu dee chlore bi chlore la fer ak sel mais bu fekkee da nga jël chlore bi norme bi nga xam ne ni moom la amee sax foo dekk inférieur à 300 mi ngi ci à 1530 loolu xel daf ko nanguwul nga ñëw ci li nga xamante ni moom la ñuy wax fer bi 10.6 la waroon nekk mi ngi 0.2 la waroon nekk mi ngi ci 10.6 loolu mënoo ko wax aw xeet boo xam ne dañu dans un pays de droit la ñu nekk foofu ñoom fi ñu ko waxee ci salle bi la ñu embarqué bu fekkee dañoo nekk dans un pays de droit parce que dañuy wax santé publique la ñuy wax ñun santé publique mooy que nga jël am mbir di ko jox aw askanu lëmm te yéen société bi société étrangère réew ñëw ndox bi si bassin arachidier bi la bassin arachidier bi mooy ouais donc mooy les 4 régions léegi moo tax ngeen di ko jëfandikoo non développé préfet lañ ko wax l'autorité bi nga xam ne fu mu représente le président tout le monde puisque yéen da ngeen ñu jaay ndox moom ça fait 30 ans ngeen ñuy posonné ça c'est de l'arnaque sàcc la duñ leen fayati ndox te defaroo leen ko fayatu leen foofu la jóge ba pare ñu jël sunu avocat Cheikh Maître Gawane Fall mu porté bataille juridique bi ak ñoom xam nga nañ ñëw sa baraay bi mais ba léegi ndox mi saa buñ ko coupé da ngeen di dem ngir waaw ndox mi foofu dañ ko leeral ñoom ñu association bi dañu sukkandiku kër si askan bi SONES mu SDE moo fa nekkoon parce que combat bi 2019 la woon boobu SONES SDE demagul association bi mooy jug dem dugalaat ndox bi li gën a doy waar ci ndox bi ñoom par force am ngeen doole de xam nga dara moo am ñu am doole xam nga ñam ñoo am doole ñu ñëw fekk ñu su réew donc mooy ñi sunu réew am contrat bu ñu signé ak ñun taaxal ko ci aw këyit tënk ko parce que ñoom këyit la ñu xam nañu dañuy jox eau potable ndox bu set te sell ndox mi setul sellul xam lu tax setul sellul Mbacké mënoo fa tabax bâtiment bu am 1 an Mbacké mënoo fa am salle de bain bu baax Mbacké mënoo fa gis sportif bu réussir yii yëpp c'est dû à l'eau ndox bi moo baaxul xam nga lu ñu war a wax ñoom ñoo am doole ñoo fekk ñu sunu réew di ñu jaay ndox boo xamante ni te ñun ñoo dàq fay ndox ci Sénégal à part Dakar. alors gannaaw jaay doole boobu noonu peut-être yéen naka ngeen di def ba rétablir. waaw donc yéen ngeen amaat technique. pour rétablir ndox mi parce que technique boobu nu ngeen ko. ñoom siècle lañ nekk doomi Mbacké yi ñu si bari ay am nañ xam-xam jàng nañ bu njëkk ba dañu doon wax ñun jànguñu ay nasaraan xam la jàppe woon lutte bi pour wax la bi ñu koy commencé sunu mag ñu bari dañu waxoon nañu mënul nekk c'est pas possible l'impossible amul
xam nga lu tax ñun fi ñu dëkk Serigne Touba fa la ganee àdduna Mbacke Bawol fi ñu dëkk Serigne Touba foofu la ganee àdduna kenn amu ko ci Sénégal pour wax la que ne lutte bi dafa yomb ñoom bu ñu ñëwee ne dañuy coupé bu ñu coupé li ci gën a garaaw mooy que ne askanu Sénégal bépp xam ko dama ko fàtte dama naroon indi ñoom li ñuy tëjee robinet yi xam nga lu ñu koy tëjee 10 francs ñaar dërëm pièce 10 francs bi la ñu jël dugal ko ci biir ndox bi ci ñaar bi suñ bos ak seen bos parce que ñaari kii la yoo xam ne dañuy dañante ni ci juin yi avant compteur bi suñu ñëwee dugal ci ñaar dërëm bi tëj ko ñaar dërëm boobu su duñu koy def léegi ci 24 heures boo dindee ñaar dërëm bi dafay xomaat day yàqu ñoom état du Sénégal dafa leen war a topp ci yoon bu ñu ko defee ñun dañ koy ñëw dindi ko ak suñuy clé ñaari tëj la boobu benn la ci tëj bi beneen bi ñu am na benn clé boo xam dañuy ñëw roof ko rek tëj ñu dem ci tëgg bi ñu defaral ñu ko. bari ngeen xam-xam ko. non dañu bëgg a wax ne Sénégal manqué wul dara nit ki technique boo am nit ñi xam nañ ko mais nit bu jëlee courant branché fii ñu ne dafa sàcc courant mais mën nañ jàppee mais lu tax nit du ñëwee ñëw di aw askan di leen jaay ndox moo xam ne da leen rey 30 ans kenn waxu ci. ngeen fay mais attends sëñ bi engagé ngeen Essa Naar Gueye pour man li nga xam ne moo nekkoon la solution mooy lan ngeen tëj seeni robinet yéen ñëpp nekk carrément ndox mi dootu leen ko jërëti xëy na bu fekkente ne loolu amoon na yaakaar xam nga tamit dañu nekk ci réew moo xam ni munoo administrer ay nit ba pare te doo leen jox ndox boo demee ci àll bi am na ay forage yoo xam dañ ko faa bënn uniquement pour jur gi di naan te kenn du fay du dëgg munoo ñu nekk ci askan nga yor aw askanu lëm ba pare di leen privé ndox loolu mënta nekk parce que boo administrer ay nit da nga li war sa digg ak ñoom da nga ko war a def rawatina nga signé ak ñoom contrat ni leen lii ma leen di jox c'est de l'eau potable or que tel n'est pas le cas demul noonu xam nga li ëpp solo ci mbir mi maa ngi dégg soxna si di ko wax léegi dafa am loo xamante ne nii ñun coono bi ñuy jànkonteel ci ndox mi dafa bari loolu mbokk na ci li ci gën a néew imaginez Mbàkke ñu bokk ci dëkk yi dàq fay ndox deuxième pays du Sénégal ñu ngi koy wax ñi nga xam dañoo mën a fay ndox nga jox leen ndox moo xamante ne nii mënut lu dul raxas bool te bool boo ci raxas bala ngaa am 6 mois mu yàqu ndox mi mënut a togg mënut a sangu mënut a def dara imaginez lu mel ni màggalu Tuubaa nga xam ne bu ñëwee da ngay gis comme ku mel ni man ak kër gu ndaw gi ma yor dinaa def 50 000 francs ci ndox pour 3 jours pour que boo dee sama gan yow mi dëkk Dakar soo ñëwee ndox mi doo ko mën a naan boo ci sangoo sax yow mi nga xam ne da ngay diw soo ñibbisee waa Dakar dañ ne la foo newoon ndax da ngay lakk. loolu mën na leen koo nangu. comprendre nga li ma la wax léegi nag ndox moomu noonu noo koy naane léegi il a fallu yow di nga jënd ay sachet ndox di nga jënd ay butéelu kirène. mais bu dul màggal nu ngeen di def. bu dul màggal dañuy jënd ay bidon 20 litres yoo xam ne ndoxu teen lay doon. chaque jour kër gu nekk di nga jënd ñetti butéelu ndox minimum. muy 300 ndoxu teen ba moo gën ndox bi leen seen. moo tane ndax li tax mu tane mooy neex naa jàllale ci gorge mais ndox mi fi mu nekk nii neexut a avalé bu seddee lay xaw a tane. ndax xorom mais waaw bu tàngee nii ma la wax nii à l'heure actuelle boo ko naanoon li ma la wax dañ ko gën a xam. ndax ndox mi sëñ bi moo ndox mi nga xam ne moom la ñuy naan Touba parce que xëy na am na ñoo xam ne mën na am dem ñu Mbàkke ak yooyu mais ndax mi ñuy waatuwaat di jëfandikoo benn la. question bu am solo parce que dañu nekk benn dëkk boo xam ñaari dëkk yoo xam ne benn dëkk la Mbàkke ak Touba kenn mënu ko dissocier. te autorités yi dëkk bi dañ koy jéem réew mi dañuy ñëw def Touba bàyyi Mbàkke loolu mooy ñàkk xam Serigne Touba benn Touba dañ leen di may ndox ñun Mbàkke kenn mayuñu dañ ñuy jaay te même ndox bi la ku ñuy jaay ak ku ñuy may est-ce que bokk nañ bokkuñu ñun dañ ñuy jaay ñu nekk ay taalibe li ñuy jaay baaxul dañ koy changer parce que suñu xaalis dañu génn di ko ci def dafa nekk loo xamante ni Sénégal war na romb fii surtout rawatina dëkk boo xam te ma xamal la leen suñu waajur yi suñu kër ak kër keneen ku mu ci mën di doon suñu papa yi dañuy am ay benn jabar ñaari jabar ba ñetti jabar gis nga paa bi heure bu noppaloo bu faatoo kër gi day tas xam nga lu koy tas SDE moo koy tas xam nga lu mu koy tasee dañ naan la boo soxlaa xam nga benn robinet mooy nekk ci kër gi yëpp famille bi yëpp di ko utiliser mais paa bu gaañoo ba ñu def dono ku nekk am sa wàll ci kër gi ñu ngi dund ci biir kër gi mais robinet bi dafa am benn partie bu muy nekk day am kenn ku ko moom mais boo soxlawaatee robinet dañ naan la il faut ngeen xaaj kër gi il faut ngeen ñëw ngeen xaaj kër gi. xanaa da ngay fay ndox rek. non moom lañ nit ñi bëgg a leeral askanu àdduna bépp ñu xam ko ñun en Mbàkke suñu famille yëpp SDE moo ko tas. dañuy xaaj kër gi il faut ngeen xaaj kër gi par force keneen ki soo ko mën a am compteur. xanaa kon bu fekkente ne te c'est le contraire à Dakar. bu fekkente ne kon da nga am salle de bain ak yooyu yëpp yaakaar naa doo ko mën a xëcc ci biir kër gi. loolu laa la bëgg a expliquer c'est-à-dire que pour wax la que ne ñoom arnaque bi ak jaay doole bi ñu doon jaay sunu gox ba pare kenn du ci wax amul kenn ku ñu koy jooyal pour te dire que ne Mbàkke lépp lu mu am daf koy xeex.
et c'est anormal c'est comme si que ñun nekkuñu ay sénégalais. alors léegi combat bi dégg nañ ci kàddu ngeen ne door ngeen poursuite judiciaire yeeg yooyu ba am avocat yooyu nag mais nag dëkk dafa am yoon. di foy nañ ci wéeru wéy ni que jotoon ngeen sax wax ak autorités yi jot ak am ak ñoom rendez-vous fu mu mujj. waaw c'est juste que comme Naar wax na ko ci début wax ji bala ñuy commencer xeex bi dañu demoon kii plaidoyer bi dañu demoon ci Serigne Mountakha mi nga xam ne moom la ñu yaakaar. bi ñu fa jógee dem ci Serigne Cheikh Jëmb Fall. bi ñu fa jógee dem nañ ci sax tarixa yi nga xamante dañu nekk biir Mbàkke muy tarixa maam El Hadj Malick bi fa nekk. ñu dem waxtaan ak ñoom dem ci jàngu bi. bawuñ kenn dañu dem ci kilifa yëpp expliquer leen li tax ñu jug xeex bi. xam nga ni da ngay am wéeruwaay moo tax. bi ñu jugee nag pour xeex ko am nañ fi benn lettre boo xam ne sax le khalife général des Baye Fall moom moo ñu ko bind pour remercier ñu la lettre elle est là. pour remercier l'association ànd soppi ndoxu Mbàkke bi donc pour wax que nga revenir naa ci question bi tuuti. fan ngeen mujj ci waxtaan yi nga xam ne ci waxtaan bi mooy que ne vraiment y a des pas de géant ci xeex bi mi ngi am ay avancement parce que avant ministre bi déjà ñëw nañ fi visite rencontrer Biram Maguette Diop qui est le directeur du patrimoine de SONES ak un certain Sylvain Pedri bi nga xamante ni mooy directeur de l'exploitation de Sen'Eau rencontré leen déjà pour xool yan éventualité la ñuy teg pour mën a defar ndox bi ñoom ils ont venu faire la visite au niveau de Mbacké d'accord nañ pour defaral ñu ndox mi ñoom d'accord nañ pour defaral ñu ndox mi bi ñu d'accord pour defaral ñu ndox mi le problème qui se pose foofu laa bëgg àdduna bépp bàyyi xel ci li may bëgg a wax ñoom nee nañ bu ñu montelee machine bi ba ndox mi ñu koy pomper pour defar ko pour mu yëg ci marne bi pour ñu mën ko wàcce biir Mbacké gi yëpp liñ ciy segg ci saleté li ci jógee ci ndox mi ñuy naan ni ndox bi liñ ciy segg lañ xamul fu ñu koy sànni parce que foo ko def day yàq gàncax gi. kon yéen a ngi naan saleté boobu. non dañ ne foo ko déglu li ma wax de dañ ne foo ko def day yàq gàncax amuñu fu ñu ko def amuñu ko ñun ñu trouvé leen benn site bi c'était un projet boo xam ne nii projet Touba la bu ñu war a defar ndox les eaux usées la ñu jël mu dem traversé Mbacké ñëw romb dem ci benn gox bu nekk Mbacké bu ñu naan Jàmmagën ñu sotti ko foofu projet bi ONAS la ñu dem yóbbu leen foofu ñu xool ne si ici c'est l'idéal pour ñu def ko pour ñu yóbbu fi affaire bi déchet boobu ñu nga xam ne ni moom mooy génn ci ndox mu salte bi ndox mi nga xamante ni te li si gën a doy waar jëwri kilifa yi ñu ngi seetaan lu doy waar avancé yi soxna si di wax léegi si question bi déjà de démb rek am nañ suñu benn naataango moom si kilifa diine yi la bokk parce que association bi dafa am ñoo xam ne ni ñoo yor côté religieux bi Serigne Saliou Bousso dox na ci ba le directeur de SONES waxtaan ak moom démb ba ñu waajal benn ndaje bu ñu war a am ñun ak ñoom pour xool nan la ñuy avancer les liggéey bi pour ñu gaaw defar loolu en temps beneen bi le ministre nous a convoqué au niveau de Diourbel Serigne Mbaye Thiam ñu dem ñun waa ànd soppi ndoxu Mbacké bi on lui a dit ça wax nañ ko ne ko ñun moom dafa en tant que ministre li muy wax ñun dañ ko koy nangul il faut ngeen fay ndox mi ñun ñu ne ko duñ ko fay wax ko raison yi tax duñ ko fay léegi nag ñoom techniciens dañuy indil 2 propositions dañ nañu ñun waxuñu Lac de Guiers de parce que Lac de Guiers ñun la gën a jege Kër Momar Sarr la Kër Momar Sarr Mbacké c'est à 102 kilomètres contrairement à Dakar waxuñ loolu ñu ne leen am nañ benn dëkk bu ñu naan Sadio bu nekk dans le département de Mbacké ci Taïf après Taïf ñu ne ñu Sylvain Pedri boobu noonu le technicien de Sen'Eau moom moo ne mën nañ xëcc ndox bi foofu parce que am na benn nappe bu am doole bu fa ne ñu xëndi ko ba Mbacké mais bu mu defee calcul bi ça tourne à 1 milliard net beneen bi ñoom les techniciens du ministre ñoom bi ñu woowee à Diourbel ñoom dañoo gën a jege ci ñoom dafa am benn dëkk bu nekk Mbacké bu ñu naan Touba Fall c'est à peu près ay 10 yooyu kilomètres de Mbacké 7 kilomètres de Mbacké ñu ne ñu foofu y a de l'eau douce bu baree bu ñu mën a xëcc indi ko Mbacké mais daar ñoom dañ ñoo proposer monter les machines pour filtrer ndox bi comme ni mu amee ci ñaari dëkk muy Thiadiaye ak Fatick 2 villes la yoo xamante ni benn quartier Mbacké rek moo leen ëpp waxuma su terme de population économiquement parlant du ñu seen moroom ci dara mais nit ki nag dafa am loo xam ne kenn du la ko xeexal alors su ma la déggee bu baax ñoom ñu ngi jéem ut ay solutions mais yéen aussi laissé woo leen le temps de réfléchir parce que il y aura pas de temps xam nga tax du am temps soxna si 30 ans c'est trop 96 ba léegi du ay caaxaan xam ngeen lu tax ñu accélérer la cadence l'année passée ils nous ont promis que avant le grand magal danañ ko def d'accord avant le grand magal danañ yéeg danañ indi machine yi parce que dugal nañ ko ci conteneur yi ba muy ñëw danañ ko def mais foofu boo demaatee rencontrer l'autorité principale qui est le préfet moom il n'était pas au courant de ça parce que administration écrite la xam n'est-ce pas. kon ku ngeen doon rencontrer. non ñun ñoom laay wax ñoom xam nga booy def dara ci ab dëkk da nga jaar ci buntu bi
ñoom si bu ñu ñëwee wax ñu loolu donc impérativement le préfet il doit être informé à temps réel parce que dossier bi mu ngi koy suivre à temps réel waxuñu ak ay xale wala ay nit yoo xamante ni xamuñu fu ñu teg seen tànk. mais Naar Gueye est-ce que président de la République Macky Sall coow li nga xam ne moo fa am yëpp ndaxte xam nañ ne sax xëy na mën na koo yëg ndax saa su nekk médias yi ñu ngi koy wax ak yooyu noonu ànd soppi ndoxu Mbàkke est-ce que jàpp ngeen ne yéen wax ngeen ci ak moom wala ngeen chercher ay voix ngir mën koo gis ngir mën kee wax ak moom. waaw xam nga dañu jàpp ni bu fekkee président de la République liy waree fam ci am ci askan mooy ngay saytu sa askan. kon jàpp naa ni war naa yëg lii ndax li tax mu war koo yëg mooy fi ñu war a njëkk a jaar bokk na ci bi ñuy def marche bi le 9 juin 2019 dañuy def pétition def mémorandum jébbal ko teewal ca dëkk ba muy le préfet kon donc jàpp naa ni moom war na cee jot. kon donc leneen li ci des mooy leneen dafa am sax benn affaire bu ma xaw a jaaxal ci affaire comme li nga wax nii ba tudd le président de la République parce que man damaa seetlu Mbàkke gisuma lu fa état def. lu ma mën a teg sama bët man néew ma defut de mais gisuma ko. dafa laa juddoo koy wan élection. voilà fa laa juddoo fa laa yaroo beneen bi mooy. dina ko wan ndax bokk na ci li tax ñu koy wan. mooy élection yooyu nga wax bu amee Mbàkke lay ubbee campagne ak képp koo xamante ni nii rek politicien nga ñu nekk opposition beeg ñëpp Mbàkke la ñuy ubbee seen campagne fa lañ koy tëjee. mais dëkk bu mel noonu nga di ko def ak dëkk boo xamante ni ñetti fan ci économie Sénégal li muy contribuer ci économie Sénégal. muy ñetti fan bu nee suba la màggal jour màggal bu ci suba. li diggante Touba ak Mbàkke di dugal ci keesu état kenn xamut nu mu toll ci ñetti bis yooyu y compris Tivaouane wala Ndiassane wala yu demee noonu su bisu yooyu amee. dëkk bu mel noonu nga jox leen benn affaire pendant 30 ans seeni doom xamuñ ci dara ñu dem ba doom yi mujjee juddule ci xarala gu bees gi ñu yeewu. dem ba jëlal seen bopp seen alal defal seen bopp ay analyse defal seen bopp ay investigation gëstu ba indil la xamal ne la kat yow mii kat li nga may jaay dafa mel ni baaxul. tey nag am na beneen affaire bu ci am. boo xam ne ci seen saytu bopp. waaw ci suñ saytu bopp. bi ñu la ko joxee yow nga téye ko xool daal ne wax ngeen dëgg te it xamoon naa ko depuis 2011. kon ça veut dire que ne moom xamoon na ko mais. est-ce que loolu nag du paralu campagne rek nag. ba tey d'accord bu nu ko mën a wootee rek léegi l'essentiel mooy ñun def nañ loolu bi ñu jugee ci loolu. ñu am beneen affaire bu ñu ci naqali échelonnage man mosuma gis en gros boo demee ci magasin di jënd en gros dañ naan la boo jëndee benn ñu jaay la ko juróom soo jëndee fukk ñu jaay la ko ñett loolu mooy en gros. mais ci ndox mi laa gis soo jëndee ba 20 mètres cubes c'est à 200 francs soo passé 20 mètres cubes tu payes 700. day gën a yokk waaw te ñun suñu dëkk yi di ay daara kër sëriñ si di ay kër yoo xam ni minimum kër gu ci ne am na 20 et quelques personnes. ba pare duñ la permettre nga am une deuxième robinet comme ni ko le vice-président sëñ may waxee léegi nga xam ni pour nga passer 20 mètres cubes su kii xëyee bu kii aayee fóot raxasi ndabam rek balay karom rek balaa une semaine nga passer 20 mètres cubes. tu payes 700. ci Mbàkke rek ngay gis facture ndox bu àgg 300000. waaw. kër ndox ay 200000 ay 40 minimum 40000 70000 90000 200000 ci dëkk boo xam ni amul société amul usine. amul fenn fu bërëbu liggéeyukaay bu ndaw ñi mën a xëy dem liggéey ji. comprends nga la ma amuñu moyen yu ñu fayee ndox. nga am 700 nga am 6000 francs facture ndox bu 6000. di taaba 6000 yoo ko fayee ak loo añee ak loo reere ñu dem dagg ndox ma indil la boo de coupure bu 8200 encore. waa léegi scientifiquement ndax dafa am kenn ku décédé ñu def autopsie bi génn ne ndoxu Mbàkke bee ko rey. démb rek kii bi ñu mujjee def point de presse bi mu doon def sur Walfadjri déjà de bi ñu def kii bi interview bi soxna si elle a dit directement la ko waxa déjà de moom dafa dem am doom dem si hôpital bi Ndaamaatu bu Touba. donc dañ na ko arrêté ndox bi ndoxu robinet bi moom moo la ko def. donc wax naa la que ne déjà dafa am yoo xamante ni déjà dañu indi ay médecins yoo xam ne ay doomu Mbàkke lañ. seen liggéey ñoom ñu sukkandiku ci loolu dem. donc boo koy xool si côté boobu noonu dañu am ay analyses yoo xam ne ni ay analyse chimique la. analyse chimique yi lu mu wax chimique yi dafay wax yu am solo mi ngi donc dafa am yoo xamante ni juguñu rek comme ni ko nit ñi di defee da ngeen am temps pour xeex et tout cela parce que ñun Mbàkke loolu la ñuy taxé à chaque fois surtout rawatina ci nguur gi nii te demewul noonu tel n'est pas le cas. tombé moo waral ay gaaf. ndox
ndax kuréel gi bu ñu gisee fi nekk nii déjà ñii di wax fii ne ñoo ko créé ñii di wax fii ne ñoo ko créé. mais Mbàkke gépp la déggoo amatul ci non xam nga li chaque fois finalement résultat chimique yi dafa wax daf ko joxe en terme de recommandation de l'OMS te gis nañ fii ay jumtukaay yoo xam ne fii sénégalais ñu ngi koy dund muy lekk muy naan yoo xam ne mësta remplir recommandation de l'OMS alors que nit ci ñu ngi koy dundee. waaw loolu dafa nekk ñoo xamante ni dañuy ñàkk xam wala ñoom dañu bëggul seen bopp yow déjà personnellement suñu lay jaay loo xam ne ni bëggoo ko wala baaxul ci yow da nga koy arrêté ça dépend nga bañ sa bakkan mais dañ ne la nit ki bu dara mettee wala nga gis loo xamante ni dafay lor askan soo ko mënta xeex ak sa dool sax naqarlu ko sa biir xol mais ñun loolu dañ ko naqarlu 30 ans ñun bañ juddoo ba léegi ndox mi la ñuy dundee soxna si man samay bëñ melut woon nii dafa weexoon Serigne Touba xam na ko ndox mi ñoom bi ñu ñëwee ñoom les techniciens bi ñu leen joxee ñetti bouteilles lañ leen ci wutal jox leen na leen am leen naan ko naan rek moom lañ leen indil tey pour ngeen naan ko ndoxu Mbàkke bi naan leen ko dañoo bañ devant le préfet ne duñ ko naan ñu ne leen léegi yóbbaale leen ko Dakar ñun lu ñuy wax ça veut dire que loo yëkkati nag il faut que ñu am fexe leen indil ay division Mbàkke gépp ñoo jug pour xeex da ngay xool tey jii nii la ànd soppi ndoxu Mbàkke da ngay jékki-jékki benn keneen ubbi ab panel ci ab koñam di xeex ndox mi loolu moom mooy suñu fo loolu division du division xam nga du division ñun dañoo def xam nga daanu dajul suuf communication mënu daj fépp mais dañ ne puisque ñun mënuñu di wër te ñu ngi kii chaque quartier dañu bëgg chaque fois ña fa nekk ay jeunes ay mag ak ay ndaw ñu dajaloo ci benn kuréel ga ñu dajaloo nañ fexe que ne agent SDE bu ñëw wala SONES bu leen dóor bu leen saaga dóor la wuñ kenn xeex la wuñ kenn mais bu ñu ñëwee di relever bàyyi leen ñu relever suñu leen indalee facture ngeen téye suñu nee dañu coupé ngeen leen sama kër c'est aussi simple que ça bu ñu force non benn jàppante moo fa mas a am xam nga lu ko waraloon dañoo dem ba xam ne le secrétaire général këram dafa nekk ci biir si côté biir dëkk bi ñoom nag ñoo fa indi boucan boobu noonu mais dañ ne mënuñu dagg compteur bi si biir ñu dem ci biti ci tali bi gas ay kàmb ça veut dire que ñoom foofu sax dañ fa waxul dëgg parce que dañoo ñëw bi leen askan bi laaja ñu ne non dañuy tafat ay taux yow fekk na dañ doon xool ñoom ñi nga xool taux bi fan la duggee ci biir kër gi parce que kër Pa Alioune Dieng Kambel la un ancien maire de Mbacké ñun ba leen fa fekkee ñun dóoruñu leen saagawuñu leen dañoo ñëw gaare suñu oto ci kaw kàmb yi taxaw police ñoo intervenir taxaw ñu ci remercier le commissaire Diédhiou ak le préfet parce que ñu ngi def yëfu kilifa parce que ay nit bu ñu jàppantee ba dem ci yoon lu nekk ci yoon ngeen nekk ci 2 cas ku nekk dafa war a toog yéen a ngi koy xeex boobu ba léegi 30 ans xam naa suñu laaj ko chargé de communication bi fanweeri at ngeen ne yéen a ngi koy naan ndox moomu le mu di ndox moo xam ne baaxul ci wér-gu-yaram ngeen sumb xeex bi lan ngeen ci sàkku exactement ñuy dil leen ndox mu neex ngeen continuer di fayaat facture yi wala dafa am leneen lu nga xam ne itam moom ngeen ci sàkkuwaale waaw xam naa damay nuyu le secrétaire général parce que di ko masawu moom nga xam ni bokkoon na ci ñu waroon a teew nga xam ne moom bu ñëwoon xëy na man dama jarul may ñëw loolu nga wax noonu dafa am solo xam nga ñun li ñu bëgg dafa simple dañ ñuy jaay dañuy jënd li ñuy jaay dem nañ ba saytu ñun ci suñu bopp ni li ñuy jaay baaxul sax ci suñu wér-gu-yaram mais nag dafa am benn kii bu kii dugal léegi ma bëgg la cee tontu tuuti rek dafa am lu am solo gis nga nit bu néewee doole néew kattan pour mu jëfandikoo lu bon day yomb ndax boo xiifee te amoo loo lekk te yaakaaroo ko fenn boo foree beñe bu taq ci suuf da ngay jël faxas lekk mën ngaa for sachet ndox buñ démarré nga jël naan parce que da ngaa néew doole da ngaa xiif xam nga dafa am ci population Mbàkke bi ñoo xam ne mënuñoo fay ndox amuñu moyen yuñ fayee ndox xam nga li ma wax buñ xëyee lu lekk la ñuy tal ñii dañuy fóot pour am dépense ñii di def peel gas xam nga xëy di gàddu peel ak pik pour am lu ñu lekk kooku fan lay jëlee lu mu fayee ndox nga indil ko facture bu nangam bu néew doole mu bañ nga coupé ko ay kii liñ wax ne liñ bëgg na ñun sa simple da ñuy jaay rek dañuy jënd li ñuy jaay dem nañ ba saytu ni baaxul changé ñu continuer di la fay lii rek lañ bëgg c'est simple xuloowuñ xeexuñu xëccoowuñ état la ñuy lancer un appel ni ko Mbàkke Bawal doyal nañ ci ndox mi ngi leen di jaay soxlaatuñu ndoxum xorom mii ngeen ñuy jaay changé loolu ñu ko bu weer wi dee ngeen indil ñu seeni facture ñu fay leen mu jeex 400 francs wala 300 francs mètre cube Dakar ñu ne yéen ñoo bokk li ñu mètre cube li ñuy fay te yéen ñu gën leen ndox foofu pour lan ñu bokk ak yéen ndox li ñuy fay te yéen seenu ndox ngeen mën cee sangu di leer di ci mën di naan xam nga di am jàmm te ñun sunu ndox dañ ciy sangu di lëndëm di ci naan di am problème te ñun tamit fa léeg-léeg ñu am jafe-jafe ñu toog ay ñeenti fan yoo xam ne lu ci mën ci am rek mooy respecté nañ leen jox nañ leen cër mais Mbàkke dafa mel ni respecté wuñ moo nekkoon chargé de communication bu ànd soppi ndoxu Mbàkke ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax
di la remercier ci teewaay. jërëjëf macha allah am nañ mbégte ak contentement trop. ci teew bi ñu teew fii ci Walfadjri nga xam ne lu bari fii lay leere. di leen remercier. xam naa bi mu génnee àdduna ak léegi tey laa mas am occasion dugg di ñaanal Seydi Lamine yàlla yaa wàcc yërmande ci kawam. allahumma amiin yokk jërëjëf koy leer te dolli barkeem te taas ñu ci barkeem di sant bu baax nag Mbàkke Bool gépp jërëjëf. ton tàmbalee ko rek ci kër kilifa diine yeeg ñëpp rek. di sant la suñu sage. Alaaji Mabey Ndiaye. muy paa boo xamante ni nii. paa bu sonn la ci ndox mi. vraiment ndax ay moroomam kenn néew ci. moom rek a ci nekk ak Mamadou Niang. jërëjëf ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Mbaye Seck yow tamit ñu ngi lay jaajëfal en 10 secondes nga tàggatoo parce que waxtu bi xot nañu 20 heures. waaw dañuy santaat rek donc di wax que ne déjà combat la boo xam ne nii waa Mbàkke gépp taxaw nañ ci te bëgg nañ ñu defar ko daal. loolu nu mu gën a gaawee daal gën ñu arrangé. moom moo nekkoon njiitub kuréel gi ni mel ànd soppi ndoxu Mbàkke Saatine yow dañ lay jox dig daje ci kanam ak jàmm ci gannaaw xibaaru 20 heures yi ñu amaat beneen gan waxtaanee ci beneen pàcc ci l'édition du soir léegi-léegi ñu dem ci xibaaru 20 heures yi ak Khady Sylla